tey ñoo ngi fii fekk fi ñaari jàmbaari Seydi Hadji Malick dañ daan def gàmm gu jot ñu wër jàmbaari Alaaji Malick yi wan ko waa àddina ndax ñaan nga Alaaji Malick ñaanoon ëf ko ci jaww ji tabarkàlla ni ñëw leen ngeen màggal le ma guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ko ci topp seen imaam lu ne def nañ ko ci xadara bi waaye mu jowuñu puso bi mu réer Bàcc Diop mii maamam jàmbaar la woon ci xadara Seydi Hadji Malick Mbay Diop mii maamam jàmbaar la woon baayam def lu ne ci xadara Seydi Hadji Malick tey mu ñëw seet si Mbay Diop jabil fekk fi Bàcc Diop loolu mooy cere ju neex tale ju dàq waaye dama jox buur mi nga xamante ni tabarkalla moo ànd ak bàcc ñëw seet si Mbay Diop mu sànni ay kàddu ci diggante yi lu mu gën a tax gën a baax kon mbokk yi mi ngi noonu bàcc ngi nii jàmbaari Mam Maodo ji nga xamante ni lu mu yor ci àddina nee na moom gàmmu lay defaroo lu mu yor ci gàmmu la koy def waaye kenn du Mbay Diop Jamil ndax wóor na ma ni kër gi mu tabax fii ci Tivaouane du ci fanaan lu mat fukki guddi ci at mi kon li tax mu samp fi kër goo xamante ne amu ko Ndakaaru sagal Seydi Hadji Malick rek ko waral kii jënd ay seex kër mi ay seex laa ko tuddee tabax ko ba mu yegg ni da koy sagalee Alaaji Malick ñun taalibe Alaaji Malick yi nag loolu bég nañ ci ndax bu njëkk amuñu koon waaye léegi moom kenn mën noo ko ñoñal sunu xol yi sedd na dañuy bàyyi buur rek mu sànni kàddu yi muy sànni. jërëjëf ndox yàlla na yàlla guddal fan wi yàlla nañu ko teewaat yu bëree bëri fi nga daanare rek foofu laay jëlee léegi nii dafa am benn waay bu ñëw di wax bàcc ni ko bi ngay tëgg jabar waxuma ko bàcc ni ko man bàyyi naa xew léegi benn xew rek laa am muy gàmmo Tiwaawan loolu xam nga ni lu doy waar la yàlla dogal maa ngi moom ñoo dëkk si Kambaaw jëmm ji sa ginnaaw kii mooy sama géeru juddu Alaaji Maama kii mosa buri dëggan maama ba muy dem gi la day dañal bi muy ñëw ñu sëf ko su geer sunu dëkk fa la waree moom bu ñu doon tëbaskeef gi wal fu ma ko seen daw may dégg bàcc sama benn xarit ni ma yow noo mën a nekkee buur gi wal ak ni nga mel ci réew mi dëkk ak Bàcc Diop te xamoo ko benn jour may wàcc rek droit sama oto seen otoom mu taxaw ma wàcc jour boobu la ko jëkkoon nuyu mu jël teraanga jox ma geestu rek gis maama ci wetam man ko kii de mooy sama géer naka te ñoom ñaar benn lañu loolu mooy indi sama xamante ak ñoom. ñu laal ko ci suuf ma ne Babacar mi de mi ngi màggal mi ngi gàmmo ñoom ñaar ñi kër Ngunte Jóob seen maam moo doon mu xaddamu Seydi Hadji Malick lii dañ koo doon Daam Jóob Sëriñ Mansour ku ne xam na ko diggam ak sëñ Mansour kon ñoom bu ñu màggee am jom baax bëgg seeni bokk lu waaye am na ko indi Tiwaawoon lu fi waay def ci lu baax Seydi Hadji Malick fat la ku fat doo fanaan bisi Maodo daf ne woon bu ñu laalee sama malaani wasifa yi naa si bila ak dal jaan dootu mat nit dootu yàpp bëy nañ ko def dem bàyyi nu ak sëñ Babacar mu wuuf njaboot gi kenn jiwul yàkkale ko nag ba ku ne xaj ci tarixa yi defoon ay frontière Alaaji Abdu ñëw ñàggi ko dem Touba dem Tiwaawan dem Njaaraan te mag ñëpp déggal ko jumaa ji ñu semb ko Alaaji Abdu nii bu yeggee ci loxol sëñ Mbay Mansour sax baax na ndekete ci lay yeggee mooy borom caabi ji kon Jóob kontaan na bi may ñëwee fekk fi samay bokk fekk fi ñu baax ñi di la barkite bu yàggu rek dafa ma woo téléphone ma wuyu mun ma xoolal sa téléphone ki jëmm ju baax ji boole maa ngi moom mu bëgg sama doom waaye ñoom lu ñuy def ci kër Seydi Hadji Malick war nañ ko seen maam xelu kenn gontu Alaaji Malick te nag Maodo ñemewul bor dafa mën a fay sama baay dañu toog ci peex oto bu nu romb rek ni mbay yaa nu doy bàyyi ni ma mbay mii day jàmbaar la de ba mu yàgg yaat ma njaay dugg ca saxaar ga ñu takk see rajo mu ne mbay yaa nu doy mënu jógal wata yi wax na ko saxaar gi wax na ko
nan dem wa mbay yaanu doy mun ma mbay mi jàmbaar la de ca ngoon nag saxaar ga wax ko yaat ma njaay nekk te mun a jógoonu dem wata yi wax na ko saxaar gi wax na ko nan dem kii sa mbokk kër maam laa yaakaar yow nag gën naa laa téye sëñ ma samba soxnaay ma am de ma nga njaareem moo daa wéttali ko Sëriñ Tuubaa xaadim burum nit ñi Mamadu Seydi Siin ba bala si bur sëñ Mbàkke Mara xam nga sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik sabar ay kuuse yonent bi la fay fanaan ñoom ñaar képp ko xam cool yi nag bari na papa ni fii nga may fekk xaw moon ni bàcc dina ma fekk dama ne woon damay ñëw def ak moom émission dem kër bàcc def ak moom émission gàmm gu jot dama leen di wër émission bi maa ngi ko tuddee jàmbaari Seydi Hadji Malick ma ñëw fekk ñoom ñaari jàmbaar yi ñu toog ma ni benn émission lañ ko def loolu Alaaji Malick bëgg. mais nag yow. waaw yaa ngi def loolu teewoon dañ ko war a xam Maodo daal liggéey waaye yaa ngi feeñal liggéeyu Maodo du nëbbu Ndox TV mi ngi feeñal liggéeyu Maodo parce que li yow yaa moo la xëccal boppam moo la indi léegi laa dal kër Ablaye Ndiaye waaye dama ne bala maa toog damay seeti mbay. dëgg la. loolu dugguma waaw damaa ñëw rek. ndeysaan man na dem. nañ dem si mais Ndox TV li ngay liggéey. bu ci jóg. dëgg la. deel wax baax yi Maodo yi. lu fi waay def lu loolu. bu ko génne de li Maodo liggéey ba ngay cu àdduna tukki mën nañ ko génne waaye am na nag yuy dox yoo xam ne yi jël génne dëgg la. dañuy bàyyi mbay rek xam naa ndeysaan moom sànq dafa commencé woon di wax ay seede ci digganteem ak bàcc ndax sànq damaa dégg mu ni buur dama bëgg ñu xamante dama ne yow ndax man sama rakk ji ku ko bëgg ma bëgg la loolu nag mu génn ci gémmiñam moo dàq mbay vous avez la parole. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi ñu dëgmal di ñaan yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm ñu dugg si weeru ci bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin ñi déplacé woo fu sori ñëw gàmmu si ak ñiy dem di ziare mbokk yeeg wóllëre yëpp yaa toyaaba ji moom yàlla defal leen ko faw tasaare ko si njaboot gi ci barke Seydina Mohamed waaw Ndox bàcc yi soo gisee démb ma def ay jéego dem ba si moom dama ko bëgg a xamal nag ne diggante man ak moom benn la. dëgg la. ndax moom bu ñu bokkee bàyyi ba pare muy sama rak ma jël sama njaboot boole ko ak moom muy taala mais taxaw toujours dama koy wax loo soxla ci wàllu li ngay yëngu bul ñëw ci man demal si bàcc man mii tamit des fois damay toog di tester rek cofeel bu mu am ci man damay soxla dara. wàcc sama njaboot woo ko moom bàcc na ko jugal nga doxal ma lii yee naa ko benn bis 5 heures du matin dama tëdd sama oto sama chauffeur woo ma damaa def choc ma ne ko ba kenn gaañu si mu ne ma kay ki ma mbëkk dee na ma ne ko boo mu ne waaw ma ne ko baax na dégg naa la teg sama téléphone daal di woo bàcc na ko bàcc problème da am na mu ne ma lu xew ma ne ko dama am sama benn chauffeur ci pont bi parce que caaro yi nee na dafa fiir foofu nit ba dee na jógal gaaw mu daal di jóg avant may yeewuwaat man di liggéey mu woo ma ne ma grand lépp rek la naa ko chauffeur ba sax yàlla def na kenn mujj ko defeere kon sant yàlla la loolu waaw te looloo gën a néew nag ci li ma koy sant mu di ma ko defal waaw ñu bokk jamono bokk génération yéen a ko wax man sama takk naa jabar seen biir kër waaw moom tamit sama rakk la ju baax yoo xamante ne nii am na yoo xam ne mënu ma nettali lépp mënu ma ko wax ndax am na lu ñuy wax am na luñ dul wax waaye jàppale na daal moom fonk naa ko waaw ku ma jox cër la ku ma fonk la ku ma bëgg la te li ma def démb du dara dama ko ne gan ñii ñëw sa kër ñooy ñëw sama kër ñii ñëw sama kër ñooy ñëw sa kër kon dama bëgg rek ñu jaxasoo ba pare benn lii defal moo ko ci gan ñi te loolu war na sama diggante ak moom dara loolu du dara waaw ñu ngi ñaan yàlla daal ñi nga xamante ne nii ñun yëg nañ ne ñoom ñi ngi ñëw si ñun yàlla buñ gis suñu bopp benn rëngal mbagg wala rëy mbagg jëmale ko ci ñoom
man loolu rek laay wax ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy dégg ñoom laay wax ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw si ñun ñi ñu yilif ñun ñu nekk ak ñun li ma leen di wax dégg nañ ko message bi lancé naa ko nee naa leen nañ am yar nañ am teggin nañ yaatal xol yi ñi nga xamante ne ni ñooy ñëw si ñun nañu génn suñu néegi jox leen ñoom ñu tëdd si ñaari fan ñetti fan ñeenti fan juróomi fan sax yàggul semaine yàggul wax naa ko barki dem bu benn waay mu ne ma ne ko kër gi ku nekk di ko yéem di ko wax man kër gi gàmm buñ ko tey bu ñu fi jógee buñ gàmmoo talaata àllarba ma ñibbee moo fi ñëwaatee dañuy gàmm kon man yéemu ma man waaw waaye nag sant yàlla man lu ma ci bëggoon rek mooy bis bu gàmm jotee ñu mën a am fu ñu dugg waaw ndax fi ma jaar ci gàmm dafa metti nettali naa ko barki dem ànd naag sama ñaari soxna ak samay doom dugg ci oto ñëw gàmmu si Tiwaawan fanaan ci biir oto bi ba ñu xëyee laa ne bis bu ma ñëwati Tiwaawan ñaan naa yàlla am fi kër année boobu ci laa fi am kër ñu gàmmu si ñaari yoon ba ko ñetteel kër ga xat ma ñaanaat yàlla am go ëpp gii yàlla may ñu ko kon liñ ci jublu ba yàlla di ñu ko may ci mbaax rek yàlla na jëm kanam te bañ a dellu ginnaaw daaw da nga ñëw ñu gàmm si damay kontaan. waaw damay kontaan waaw damay kontaan parce que lu mel nii moo may kontaan loo retrouvaille bii yaa ngi nii daaw ba ren gisuma la léegi maa ngi ne gisaat naa la yaa ngi ree maa ngi ree waaw lii laa si jublu Baba Lamine Niass dañ koy teg ci puus waaye bu gàmm judd fi de day jóg dox ndeysaan day jóg dox day yonent bi ndeysaan waaye si sëñ Mansour si nag te waawoon daañu ko jooy maam ne gën ñu ko dégg sama maam ne kenn du moom waaw dëgg la nee na boo fanaan nekk classe sax ci biir néeg bul kaafar yaa ngi yonent bee fanaan ndeysaan jumaa ji yegg ci sëñ Babacar dëgg la bu njaboot gi na sol nii dëgg la sa jaar wàcc na sa maam it lii la defoon na Alaaji Malick dëgg la waaw lii la defoon na Alaaji Malick Baablaay ñii dañoo jikko bu ñu am dëgg la boo xamante ni Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine moo ko signalé woon mat na fukki at jàmbaar jàngoo nit képp kuy taalibe Alaaji Malick da ngaa war a am kër kii ci Tiwaawan ñii dégg nañ wax moo ko wax bi ci des Serigne Cheikh dafa wax ni concurrence baaxul mais concurrence ci wàllu yàlla lu baax la kii daaw damaa dem fekk ko këram mu woo ma wan ma ay këram ñaari seex yi laa tuddee kër yi ñaari kër benn bu ne mu tabax ko R+2 woo ma xëcc ma ñëw mu wan ma beneen kër ni ma fii boulangerie laa koy def mburu mun fi lakk fii lañ koy lakk kon kii bu dee rakk kii war naa mën a ne ndax fi ñu jógee tax ñu ngi leen di ñaanal yàlla ngeen bokk allahumma amiin ndax lu ngeen am nag bokk ngeen koog ñun yàlla leen yàlla sàmm yàlla wéral leen Baablaay Mbay Peex mii nag dama ko wax sànq ni ko très di ñëw nga ci diggante kër Alaaji Malick ak kër Seydi Hadj Malick ak kër Sëriñ Tuubaa ndax fu mu nu fekk ci xewu Alaaji Malick bu nee tëll sëriñ si ñoo ñuy wax nañ ko jox kàddu ndax kàddoom yu rafet kon yàlla guddal fanam dégg nañ loolu ci rajo déggoo lu mu la wax sànq waaw nee na la sa rajo bii ak sa télévision bii mi ngi lay ñaan lépp lu ñaaw bu ko génnee waaye lépp lu rafet teg ko looloo ko may mbooloo mu dugg ñu jox ko micro parce que lu rafet rek lay wax li Maodo def waaw li Maodo def lépp bu ñu ko génnee mu ne su koo jeexal dëgg la yem ci rek sëñ Abdou Khadir sëñ Moursala doon wax ànd nu ma tukki ak moom nu toog di waxtaan mun man na nga xam ni bi ñuy xar sa bi gii ñaala koy naa ko taxul dee tudd yàlla ma ne ko mu ñëw gane si ma romb jumaa ji ñu ko tax mun ma lii lu ma ne ko jumaa de maaye mag ñi xam nga mun ma yeggale ko waroo tabax sa kër bàyyi néegu bi yàlla moo tax boo ànd ak nit yàlla li tax ànd ak moom baax bu la soppee soppi la bu la soppee soppi la jumtukaay yii yaa gumba Seydi Hadji Malick jox leen ko seen maam yi nekkoon feeg Maodo ngeen def ko ba lu waay def te ci lu baax mu feeñ bu leen si jóg ku def leneen ngeen noppi. dëgg la.